kay xarit ñuy seetaan ñu ngi am mbégte bu mag ñëwaat nag tey rek sunu Média TV indi leen rek seen deuxième numéro maa aye nag boo ko déggee rek xam ne kenn ku nekk si yéen mën naa aye yow mi di ma seetaan mën naa biir ñëw sax yaa ciy topp góor ak jigéen chef cuisinier yeeg ñëpp traiteurs yi ñëpp ñu ngi ci biir waaye tamit ñi nga xamante ne rek ñu ngi si biir kër yi tamit nekk ay ménagères ñëpp a ngi ci biir daal ku si nekk rek dina aye tey nag maa ngi fii si plage de Ngor ndax dañuy dëgg ma été bi te ku dégg Ngor nag xam ne nag fii la xale yu baax yi yeeg jeeg kilifa yi ñëpp fii la ñuy wër tey ñu ñëw seet si rek kenn ci ñoom ndax gis nañ fi ay jigéen ñuy góorgóorlu di liggéey di jaay ay lekk yi nga xamante ne rek moom la ñii ñëw di yendu fii di jëfandikoo du ma def lu jël kenn si ñoom nuyoo mu présenté wu tey moom may dugal ci waañ topp leen ma ñu def asalaamaaleykum soxna si maa ngi lay ziar bu baax. maa ngi la koy delloo bu baax baax. bàyyi yaa ngi am jàmm. yàlla bu baax. dama lay bàyyi rek nga nuyoo waa sunu Média TV ak képp kam tane rek xam na la ak ñi la xamul sax nag di la seetaan nga wax ñu yow yaay kan ak luy sa métier. waaw maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm at mu bees mi yàlla na doon at mi gën si ñun buñ ko fekkee yàlla nañ ko tal si barke borom Touba ñu ñu yaakaar yàlla nañu yàlla jàppale si lépp yéen maa ngi leen di gërëm bu baax maa ngi sant ñëpp. ñëpp jaam tur bi naka la. Jëtu Ndooy laa tudd. Jëtu Ndooy Ndooy Maali Maram Ndooy tey ñu ngi la fekk rek yaa ngi defar say lakk yu baax yu rafet si lii ngay yëngu. waaw si lii laa yëngu depuis ay fanweeri at na 30 ans. maa ngi fi macha allah. loolu dañ koy yaatal ci kanam tey dama laa bëggoon jël rek émission maa aye ma xool ba xam ndax yii ngay lakk di ko jaay ndax doon nga defee si kër ga ak yeneen plat yu ñuy proposé. moom dëkk si loolu laa dëkk waaw loolu dama siy kontaan boo leen ma jëlee dama siy kontaan trop trop parce que man si loolu rek laay dox. donc dama siy kontaan. mi ngi kon ne da ciy kontaan Jëtu Ndooy la ñuy àndal kon ma bàyyi la rek bu dee pare nga daal di jël sa leget wala sa pañe ñu dem marché. amul problème am naa doom yi ma fi xaar. waaw am nga ñu la jaaya kon acca ñu dem. acca sëñ Fallou. nga jox mu lekk nga jox mu naan nga tere mu wéy bu demee di la waxtaan na ngir yaa ko teral buñ koy fawee di ñun buñ koy fawee yaay daal Sénégal buñ koy fawee ñun buñ koy fawee yaay taaru Sénégal buñ koy fawee gàngana leen ma teeru tere ñi ni jox sagal nga jox ko mu lekk nga jox mu naan ba tey rek ngeen nekk seen émission maa aye ñu ngi fii nag instant bi fii ci marché Ngor ànd ak ba tey Jëtu Ndooy Jëtu egsi nañ waaw egsi nañ waaw. lu bëri fi ngeen dugg see wala. non non lu bëri damay dugg fii mais dinaa dugg tam Dakar Castor. moom nga ëpp li ngeen dugg. li may bëgg fii duma ko am. lan moo tax ndax Castor dafa gën a yomb fii moo la gën a jege ndax Castor dafa gën a yomb wala. waaw day gën a yomb si liggéey bi moo tax loolu rek la may di jaar. salaamaaleykum soxna si ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay ziar. baa yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm alhamdulilah alhamdulilah. instant bi dégg naan dugg dafa jafe ban dugg moo gën a bari mooy période am instant bi. moo gën a bari kaani salade ak persil waaw kaani salade ak persil ak salade tuuti rek ak naana waaw bu des bi daa bariwul daal.
bi yow ban nationalité nga guinéenne. waaw Guinée. foo dëkk. waa kii Labé waaw. looy nuyu sa mbokk guinéen. maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Malaka Guinée waaw lang Europe moƴƴa la weltaniɓe lang Europe la weltani kadi sénégalien par ce que ko ɗo mi woni je suis sénégalien guinéen voilà. sotti seeg def si la kon mi ngoog tur bi naka la sax. Kajjatu tey si yow la ñuy duggoo. acca ñu xool dugg bi baa frais na. yu frais nga. waaw te seerul. waaw seerul noonu lu seer est-ce que woon. lu seer incha allah. baax na jatu laay bàyyi jatu tànnati. Dari Sénégal teranga la Dari Sénégal teranga Guinée buñ koy fowee ñun de ñooy borom suñu teranga buñ jatu instant bi dugg nañ ba pare li nga soxla yëpp jënd nga ko ba pare. jënd naa ko ba pare incha allah baax na li nga soxla yëpp. yëpp jënd naa ko ba pare. kon du des ñu ñibbi dem. dem yibbi rek dem géej toog. dem toog gi rek. Dari Sénégal teranga la Dari Sénégal teranga Guinée buñ koy fowee ngir boo toogee ba dem fa moom am fa teranga yaay am fa teranga kon taaru Sénégal yëpp buñ koy wax nag ndamu Sénégal te bitim réew civilisation ci Sénégal buñ koy naw bienvenue au Sénégal et bon accueil te teranga Sénégal yëpp buñ koy wax nag tourisme la gan ganaleel ma gan ganaleel ma gan ganaleel ma tourisme gan ganaleel ma teru tara di ni jox sa gan nga jox mu lekk nga jox mu naan nga tereel mu wéy bu demee di la waxtaan na ngir yaa ko teral buñ koy fowee di ñun buñ koy fowee yaay Dari Sénégal buñ koy fowee de buñ koy fowee di ñun buñ koy fowee yaay Dari Sénégal buñ koy fowee de jàngana leen ma teeru tere bi ni jox sa gan nga jox ko mu lekk nga jox mu naan nga teral mu wéy buñ koy fowee di ndax suñu teranga la Air Sénégal suñu teranga suñu Sénégal gi waruñu koy fowee Sénégal suñu teranga suñu Sénégal gi waruñu koy
ànd ak yéen ba tey fii si sunu média TV maa aye seen émission bi nga xam te ne émission togg la ni ma leen ko waxoon ñëpp la ñuy jël kon dañuy jubli si togg bi jattu nee la ñu àndal nee na dafay raxas àcc ñu dem. waaw mu nekk étape bu am solo te ñu bëri rek dañ ci bàyyi xel surtout temps yi nga xam te ni jamono ji nga xam te ni wéradi dafa bari te légumes ak fruits yi yaakaar naa boo ko dee lekk daal yàlla mën na laa dimbali nag ci feebar yu bari te muy dëgg sax waaw rawatina sama mbokkam lébu yi te yow alab lébu fiir ngeeñ sa kundur ngeeñ sa mbaaw waay béngeen bi du laal maam waaw laay suñu maama moom lépp nooy tàggee sama am nga ne béngeen bi du laal mbaaw c'est que jët nag moom dafa yaru dafa kii quoi lébu yi xam ne sama mbokk lébu yi xam ne ay kii lañ moom dafa yaru nga ne nooy tàggee sa bopp béngeen bi du laal mbaaw béngeen bi du ngeeñ sa kundur ngeeñ sa mbaaw ngeeñ sa kundur ngeeñ sa mbaaw ngeeñ sa mbaaw waaw waaw noonu daal ngay tàggee sa bopp ma yóbbal ak baay birum doy ma yaxaraat baay birum doy waay lébu yëpp a yëngu daal billaahi loolu neex na di ci profité nag di nuyu bu baax a baax sama mbokk yi ca déen sama maam Amar Samb ma koy nuyu bu baax a baax waa gorom 2 bi nga xam te Dakar Passion xeer moom fa la nekk di nuyu waa déeni Biram Ndaw déeni Mali Gueye déeni Ñaay tundu jandeer bi yëpp daal bul tax ma daanu waay gis nga ñëpp nuyu naa leen bul tax ma daanu waay sama maam man gorom googu laa yoroo gorom nga yoroo sa ñoom ajjël ka déedéet kay bu baax ñooñu Papa Omar Kane yàlla na ko yàlla yërëm amiin amiin yàlla na suuf ay si kawam moo daan dagg teene yi sa gorom ndeysaan billaahi luñ fa waxul du fa am dëgg la ak Serigne Touba waa nit gorom bu baax billaahi ñu ngi leen nuyu bu baax ak sama maam Fatim Samba billaahi ko ay jandeer it waaw waa jandeer ñun ñu nga fépp ñun ñoo ràcc fépp waaw sunu maama moom fépp dëgg la li ñu neex ñu def dëgg la li ñu neex ñu wax dëgg la waaye nag dañ koy teg si njub rek de waaw dañ ko teg si benn dëng dëgg la waaw te léegi baax daal rek lañ xam waaw léegi lébu daal cosaanam mooy baax yaatal kase ak ni ko Seydina Limaamu alayhi salaam santaane waaye tamit fonk doomu aadama mais dañuy wax da ngeen bëri histoire nag surtout bari nañ histoire parce que dañuy bañ ku ñu yeb dëgg du neex waaw dëgg du neex duñu tooñ dañuy bañ ku ñu yeb looloo tax yow fan nga juddoo cosaanoo Ngor Ngor gi laa juddoo fi laa cosaanoo ak say waajur ak samay waajur mais samay waajur sama yaay bu jigéen fee la jógee Yoof waaw sa ëtt maam li maamu la jóge bay seedee ko muur mu ñëw fii waaw dëgg du neex waaw mu ñëw fii yàgg waaw depuis kañ nga commencé jaay fii si tefes bi fii depuis kañ nga commencé commencé jaay léegi am naa fi fanweeri at yaa ngi jaay macha allah waaw maa ngi jaay macha allah xanaa boobu bi nga nekkee xale nga commencé boobu xale laa ma nekk fii nekk si ay mag mu baax di roy si ñoom ba heure bi xale yi ñëw di roy si man loolu dama si sant yàlla bu baax a baax waaw yàgg nga fi daal yàgg naa fi jaay bi est-ce que yéen a ngi si gis seen bopp wala été ba été daal la client été ba été lañ siy gis suñu bopp mais boo été bi jeexee naka ngeen di def bu été bi jeexee dañuy foraatu rek bañu toog ñëw fii ngelaw li dañu fel falaale ñu sànnee ko moom rek waaw di
foraatu rek bañ a toog rek am jom rek am jom am jom rek dëgg la gis nañ loolu ndax gis nañ tefes gi rek ay jigéen yu bari yam tam ñu ngi fiy yëngu dëgg la mais bëgg naa rek si kanam dinañ ko gën a yaatal dëgg la ñu ñëw si légumes yi ñu doon wax sànq ak fruits yi xam nga dafa baax bu baax waaw te léegi tàmm nañ gis nga xale yi da ngay togg sa ceebu jën ba pare ñu jël légumes yëpp sànni sa mbalit ba wala ñu joxe ci xar yi dañoo dof rek waaw dañoo dof rek waaye lii li muy faj dafa bëri dëgg la lépp lu nekk si yaramu nit rek moo koy faj dëgg la surtout maa diabétique diabétique yi maa leen di digal tomate bi salade concombre lépp lii lépp lu baax la lii suñu maam yi dañ ko daan lekk am wér ñun loolu moo tax wératuñu dëgg la yéen ne leen def nii suñu maam daan def daa ñu gën a wér macha allah dëgg la dox leen si lii régime bi nañ ko dox normal dëgg la nañ ko topp respecté suñu bopp yàlla dimbali ñu ñu gën a dëgër waaw ñu mën a fekk li suñu waaw maam fekk légume bi cherul te légume bu frais ngay am gis nga ni mu rafetee couleur seer bi te am wér sax neex na waaw kay seer am wér la nga xamante ne boo ko defee am wér daal jar na lu ne loolu jar na lu ne waaw kon di gën a ñaaxaat rek xale yi kase ñuy góorgóor di lekk légume ak fruit kase ndax dafa baax fruit yi tamit du la question que ni pomme wala banana kese am nañ ay fruit Sénégal am nañ ay sëddeem am nañ ay alam lu ne am nañ ay tàndarma lu ne tàndarma gis nga ni mu baaxee si yaram ñetti tàndarma boo ko dee lekk yàlla mën ay ndaamaraas waaw ay ndiir ay ndiir waaw ay lu nekk ay sëddee mu Mali lu nekk waaw ay alam ay lëngëm ay lëngal waaw lu ne lu bëri daal ya nga ay new ay new yooyu yëpp dafay faj te suñuy fruit la waaw wax dëgg yàlla dëgg la war nañ ci jàpp ñu jàpp si rek di lekk fruit kase rafet na mais li ma jaaxal yéen sama mbokkab lébu yi ñoom xam nga ceeb rek la ñu bëgg dëgg la heure añ bu jotee dèjà boo leen taajalul ceeb day mel ni lekkuñu dañuy feebar waaw lan moo tax yow tey toggoo ceeb nga toggal ñu salade parce que damay togg ceeb ba sonn si rek nga xaaral ma changer plat yi bari changer plat waaw dafay ma baax jékki-jékki changer plat dafa baax dafa baax am na solo kon nag dañuy dem rek jublu ginnaaw di raxasoon nga ko ba pare naa ko pare nga roog ma ñu daal di dem muusal dëgg la jublu si togg gi ndax laaj na nag waaw ak ca jatundooy la ñu ànd wax dara suñu Sénégal gi waruñu koy fole Sénégal suñu teranga suñu Sénégal gi waruñu koy fole Taaru Sénégal teranga la taaru Sénégal teranga ji ne buñ koy foweete taaru Sénégal teranga la taaru Sénégal teranga ji ne buñ koy foweete ñun de ñooy borom suñu teranga buñ ko fowee taar Sénégal teranga ji ne buñ koy fowee taaru Sénégal teranga la taaru Sénégal teranga ji ne buñ koy fowee
mën a këy te teranga Sénégal yëpp buñ koy wax nag tourisme la gan ganaleel ma gan ganaleel ma gan ganaleel ma tourisme gan ganaleel ma teru tara bi ni jox sa gan nga jox mu lekk nga jox mu naan nga tereel mu wéy bu demee di la waxtaan na ngir yaa ko teral buñ koy foweeti ñun buñ koy fowee yaay taaru Sénégal buñ koy foweete buñ koy foweeti ñun buñ koy fowee yaay taaru Sénégal buñ koy foweete jàngana leen ma teeru teral gi ni jox sa gan nga jox ko mu lekk nga jox mu naan nga teral mu wéy buñ koy foweeti ndax suñu teraanga la Air Sénégal suñu teraanga la moom Jatu Ndoy nekk fii nag plage bu Ngor tey ñu amoon mbégte bu baax a baax ñëw yendunu ak moom mu toggal ñu rek gis nga ginaar la ñu indil daan ñu koy lakkal rek def ay crudités ñuy remercier bu baax a baax Gisali Samb moom mi nga xamante ne moo ñu mettre en rapport ak moom di ko jaajëfal bu baax a baax waaye Fatoumata sa doom Fat Diawara sa doom ji gis nañ ni mu jàpp si liggéey bi ñu koy remercier di remercier aussi waa Dakar Passion ak waa FMCG si gam yi ma bàyyi la rek nga defal ñu résumé
dëgg la ku baax nga ndeysaan ku la gis xam ne borom xol bu rafet nga ñu lay sant bu baax di la gërëm mu nekk jigéen ju mën góor nekk fii ci plage bi di fi yëngu si suba gis rek fiñ ko fekk muy lakk ay ginaar yu baax lakk jën crevette képp ku bëgg rek lu neex boo ko woowee si numéro boobu affiché si écran bi mu jaay la livré la si njëg bu mucc ayib dina neex dina set dina gaaw aussi parce que dafa njaxlaf kon dañ koy remercier aw mbuup sama gambienne bi ci États-Unis sama chéri boobu maa ngi lay béggee bu baax di kontaan ci yow di la wax nuyu ma waa groupe Jimbori Faye sama frère boobu di remercier waat ba tey waa Pretty Woman nouvelle gamme de produits cosmétiques de FMCG commercialisée par l'agence marketing Fabana Events contact 77 664 97 66 képp ku ci bëgg rek gamme yu yanji ñu jaay la si njëg bu mucc ayib 10 500 nga am 10 produits crème de visage lait de corps am crème am tane poudre bëccëg bi booy génn si jour bi am gommage gel de douche savon huile sérum tube lépp rek si 10 500 francs am na pour teint clair am na pour teint bu yama mbay bu fekkee yàkkamti woo weex taal am na teint noir boo bëggee mel ni jatti boy kon daw leen jënd ko fruit rouge la baobab ak cacao Pretty Woman jërë ngeen jëf Dakar Passion jërëjëf si transport bi si ginaar yi ak ci nen yi di leen jox dig daje beneen yoon maa aye fii sunu Média TV Mame Seydi Diop jërëjëf. léegi dootuma fi jënd ci nen de si yéen laay jëndee nen. ñëwal si yéen laay jëndee ak waa plage bi yëpp ñoo leen di jaay. waaw kenn mënu ci dara tuut bu leen ragal dara. dara duñ ko ragal. acca kon nag ñu ko jërë ngeen jëf beneen numéro maa aye beneen yoon merci beaucoup bye bye la prochaine.